Kay déglu kàddu ci Joola kay déglu kàddu ci Pula kay déglu kàddu ci Séeréer kay déglu kàddu ci Wolof. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax tey ji ci suba teel bi te di am mbégte bu baax di sant yàlla bàyyi suñu borom Yesu Christ nga xamante ni jaare ci moom ci lañu am mucc mbokk yi sukkandiku rek ci yiw bi ñu yàlla defal waaye bañu wekk mbukk ci suñu jëf wala tënku ci diine mbokk yi yàlla daf ñu yombalal mbir bi li ñu waroon a def moom la def ngir gaawal mbiri yombalal ñu ko léegi li ñu yàlla di xaar ak lim ñuy laaj leen rekk la mooy ngëm waaye am na ñuy wut ngir jafel mbir mi ak a wiiri ak a jéem a jaar yoon bi nga xam leer na la mënuñoo dem waaye dañ ci jéem a sukkandiku rek ak seen doole bopp di ci ñaq ak a sonn bay bëgg a dee te moo ne de suñ jaaroon beneen yoon ba duñ ci sonn te duñ ci gaaw a àgg te duñ am dara li nga xamante ni mën na leen a sonal waaye gannaaw ñenn ñi bëgg ñoo jaar ci yoon boobu dañuy jéem a wiiri ci misaal rek mi ngi mel ne boo bëggoon a jaar yoon bu gàtt ngir dem sa kër ci lu gaaw noonu nga ne ko fa ñukk ngir jéem a xooli beneen yoon bi nga jàpp ne yow ci sa doole boobu sa góorgóorlu lu mu sori di nga jéem a jàllam wala di nga jéem a dem ci noonu ngay sonale sa bopp ak sa ñaq ak yàq ci sa doole jëpp ci kasara kon mbokk yi yàlla lim ñu bëggal mooy suñu noflaay yàlla bëggalu doomu aadama mukk lu koy sonal rawatina ci jamono ji nga xamante ñun ñuy dund lépp man na jaar la ko suñu borom Yesu Christ loolu moo ñu yóbbu mbokk yi saa su nekk ñuy góorgóorlu ak di xaar suñu tànk tubay ngir fas yéene yëgle xibaar bu baax bi muy yiw bu ñu yàlla defal waaye ma koy faral di wax di ko baamtu saa su nekk du ndax dañuy sukkandikoo ci suñu xam-xam rek wala suñu jàpp ne ñu muus lañu wala jàpp ne maanaam ñun ñoo war a wax déedéet yéen ñu ñuy déglu yéen ñu dàq wax fuuf waaye dafa yiw bi nga xamante ni yàlla defal nañu ko kon waxuñu nit ki suñ kàddu jottali ñu benn kàddu doomu aadama waaye kàddu yàlla ci boppam la ñuy jottali kon mbokk yi tey ji laaj bi ñu bëgg a samp mooy lan mooy am maanaam ci nit ki nga xamante ni gëmut lan moo koy dal kon jot nañoo gis ne maanaam képp ku nga xamante ni gëm nga Yesu Christ am nga dund du jeex te doo jaar ci atte ba génn nga ci te tàbbi ci dund ni ko Yowaana juróom waxee ay 24 waa léegi ki gëmul nag lan mooy atteem fan lay mujjee ak luy xew ëllëg gannaaw yàlla nee na gëma di nga mucc kon ci lu wér ne ki gëm ak ki gëmut mënuñoo bokk yem déedéet ëllëg ñoom ñaar du ñu yem fa kanamu yàlla ëllëg ñoom ñaar ñëpp du ñu mën a nekk ci jotaay yàlla ndax kii dafa dégg gëm kàddu yàlla gi def ko kóolute kii lànk ba ñu gëm ndaxte kàddu yooyu doyu ko kon lan mooy xew lan mooy dal nit ki nga xamante ni gëmul Yesu Christ wax na ko moom ci boppam nañu jàng ci Yowaana saar 3 aaya 17 lii la wax mu ne képp koo gëm deesu la daan ci lu njëkk maanaam kenn dootu la àtte say mbir kenn dootu ko jeex mukk kenn deesu la daan mu ne waaye ku ko gëmul daan nañu la ba noppi képp koo xamante ni gëmoo Yesu Christ àtte bi teew na ba pare daan nañu la li lay daan li la war a daan bi war a teg sa kaw wadd na sa kaw ba pare ndaxte gëmuloo ci turu doom ji yàlla am képp ndaxte gëmuloo ci Yesu Christ niki almas bi niki doomu yàlla jëm joxe niki sarax deewala ca bant ba ngir say bàkkaar kon ñaari nit lay Yesu di waxal fii ñaari mbooloo muy ñi gëm ak ñi gëmul Yesu nee na ki gëm mbooloo mi gëm kenn des leen daan duñ jaar ci bisu àtte ba ndax ki leen waroon àtte moom moo leen jubal kon dañ koy gis fii nii ci àdduna si boo demee am ak nit yoon am lant ak nit yoon ba dem ci ki la war àtte bu la setalee kan moo lay tuumaalati gannaaw yàlla mi ñu war a àtte ñun ñëpp
moo ñu jubal fa kanamam ndax Yesu Christ kon daan bi waroon teg suñ ko tegg nañ ko mbokk mi yow mi may déglu nag ndax tey ji wóor na la ne maanaam féex nga ci say bàkkaar ndax tey ji wóor na la ne kenn doosu la daan ndax tey ji wóor na la sa mucc taxaw na leer na ba tax amoo ci dara li nga xamante moom mooy xel ñaar wala ba tey yaa ngi dëkkee naan yàlla xam yàlla bëri na yërmande lool sax foo ko takk weesu na ko waaye nag li lay tax a mucc xamal na la ko wax na la ko dégg nga ko looy xaar kon lii la Yeesu Kirist wax mu ne képp koo xamante ni gëmuloo daan nañu la ba noppi kon lii mooy dal ñi nga xamante ni mooy gëmu mooy daan ndaw ku sàggan ba tàbbi ci àtte bi yàlla ji dund musiba bu rëy la ak sàggante bañ a jël mucc gi di li yàlla jox na la yàlla barkeel mbokk mi di la wax jërëjëf ba beneen yoon